Général Malika moo ñëw noonu Rock mu ngi dugg si ànd ak mbokkam ci gigi géew gi lii mooy lamb ndeysaan Bulldozer a ngi noonu ànd ak seen Général Malika mu ngi noonu ndeysaan ànd ak ki mbokkam ànd ak waa écurie-am mu nga ci diggi géew bi mu nga yëngal bopp ba cey général mooy le général de King la mu téye ci loxo ba lan la ànd ak Bulldozer ñooñu ñooy ndaanaanu lamb yi doomi Malika la ndeysaan nee naa leen bu leen ko fàtte bu leen ko jaawaleeti tey Malika lamb dafa ci lamb la bokk tey war na fekk ñu préparé rek Boy Niang cey lamb lamb ju am na fi ci kanam tuuti ngeen am concert bu neex playback Général Malika ci digg géew ba waa ji lu muy def ni mu ngi bënn ay mbuus soow wala ay mbuusu ndox Général lay sukk bëtu woom ba ci suuf am la muy def loolu lu mu doon cey lamb bravo Sénéko Uba restaurant Le Kalom wan isubet ñu ngi leen di siyaare waay ndeysaan Rock Général ngi am lu may roof ci suuf sukk na bëtu woowa am na la ñuy wax waa jaa ngi wax mais kii la lay wax ak Général Malika moom koy dey de waaw Général lañu waaw Général Malika mu ngi noonu ndeysaan vainqueur de Diam Terry ma ngay daw am la muy sànni Modou Anta Général loo ko gisee tey dugg si Général waaw Abu Général a ngi noonu damaa génnoon bay doog a ñëw champion la di ndaanaan ci wàllu lamb xale baa ngi ni 11 victoire la am 5 défaites mën naa ne 5 défaites yi li ko yóbbee gëm boppam accès de confiance preuve de force waaye bu dee mu doon tey mu teey ci biir 5 défaites yi mën na cee am 2 parce que 2 yi ñi ko daan war nañ koo mën a daan mi ngi noonu xale bi moo bëree woon ak Agogo moo bëree woon ak Pika moo bëree woon ak MC Gaz moo bëree woon ak Tyson Ngengi Neew moo bëree woon ak Mor Yikini moo bëree woon ak Bougane moo bëree woon ak Bour Sine moo bëree woon ak Fils de Balla moo bëree woon ak xale bi nga xamante bi ni ndeysaan mooy Pika di champion di ndaanaan moom Général bu Malika moo bëree woon ak Eumeu Sène Junior Malika la dëkk bi mu fiy mujj moom ak Diam Terry la woon drapeau Beuz moo ko jël champion de Afrique la drapeau chef de l'état champion la ci tournoi CEDEAO champion la ci mbër la boo xamante bi nii benn titre ko dese muy titre roi des arènes titre bu ñu teg ci mbapat wala lu réew mi soxla xale bi jël na ko tukki na fu ne ngir Sénégal moom Général Malika Abou Sefa loolu laa xam ci moom. kooku ay Général Malika di ndaanaan nekkoon écurie Falaye jugee fa ñibbi ci mbokkam keroog mu koy fekk ci tournoi soq yi mu jël final nag ba mu leen sox dàqal ma nag wi man leen xale bi bu su amee reer wu doy
dina dikk daal ci lamb. macha allah kookoy Abou Seva muy mbër boo xamante bi nii combat bu importance lay bëre tey bu am importance si diggante ma xale bi ngeen mooy Forza. Forza moom tamit dem na drapeau chef de l'état demoon na final day champion bu Forza dugg see dinañ leen wax ay jalooreem waaye kii nekk ci géew bi mooy doomu Malika doomu Yëmbal doomu Benn Baraak doomu ki nga xamante mooy kële kan la Forza la di. Forza ñëw noonu. yow Forza ñëw na di. yéen leket ba di wër géew. en retard am na demal ma ca Forza kon. dama nu si Forza ñëw naa nag waa Fass. Forza ngi noonu champion la ci wàllu lamb. ana Fass. mi ngi noonu moo am li nga xam mooy 12 combats am ci 3 défaites moom Forza mi ngi noonu moo bëre woon ak Djilor moo bëre woon ak ki nga xam mooy Modou Awatine moo bëre woon ak Ablaye Wade moo bëre woon ak Métraïs moo bëre woon ak Khadim Ndiaye Dios moo bëre woon ak l'an 2000 bëreeg Pakala ñaari yoon bëreeg Abdou Diouf bëreeg Franc moom Forza mi ngi noonu di champion di ndaanaan ci wàllu lamb moom Forza gis nga roog a ngi noonu di ko jël mi ngi noonu dëppoo Forza. mi ngi noonu dëppoo leket ka. ma nga dëppoo leket ba. hey Forza gis nga ko ma ngay jaayu. waaye kii aj fas bi kan la. ma ngay jaayu moom Forza waaye général ci biir géew bi léegi mu génn. kii aj fas bi kan la Modou Anta. fas bi xam nga ne ñàkk jariñu la. waaye ñàkk jariñu waaye ak veeram yi. borom mafia CFA bi. bu la balaa la indi tey ci lamb ji. moom ñàkk jariñu. ah mafia CFA la wax. waaw mafia CFA la woote. CFA bi la yor lamb bi damay borom. ah yéen a nuroo mafia de mi ngi noonu ànd ak miñaan dugg si na waaw Forza. yaa ngi ca Forza ba léegi. dëppoo leket ba ca bopp ba. général lay xaar mu dugg. Forza ngi noonu doomu Fass bi. moom tamit muy bëre combat bu am importance say digganteem ak général. grand contre petit la. ñàkk jariñu la. moo yëkkati sengoor gi roog lu ne lay gis. CFA bi. mooy gis sengoor bi def bu la balaa. xale bi moo bëre woon moom li mu am est-ce que amul 24 combat wala 25. lamb yaa bëri moom bëri mag yi ñoo tollooy lamb. moo bëree nag Bouba Fit. moo bëree ak Nandi Fall. moo bëree nag Ndongolo. moo bëree nag Mandela. moo bëree nag Pambay. moo bëree woon ak Mbaytin. moo bëree woon ak Boy Bawal. moo bëree woon ak Aline Sey combat bu avorté. moo bëree woon ak Kewel. bëreeg général ñaari yoon. bëreeg Ndongolo ñaari yoon. bëreeg Pambay. bu ma dee lim damay juum moom ñàkk jariñu. parce que macha allah moo bëree woon ak Malal 2. moo bëree woon ak Ron bu Sine Fallou. champion la ci wàllu lamb. moo bëree woon ak Jackson. moo bëree woon ak doomu Dangu. borom mafia CFA baa ngi noonu ñàkk jariñu doomu ndayu Fall. dugg si na ndayu Miñaan loolu laa xam ci ñàkk jariñu Abou CFA. ñàkk dugg si na aj. sengoram. wër géew bi moom ba tey ma ngay wër géew ba gis nga ko. takk veer. takk ay veeram. veer daa mel ne feeling la ci lamb wa. ah non ay veeram nag moom yàgg na ci. ñàkk moom bëri njëkk andi veer ci la bokk. moom ji nga béjjën bee. mi ngi daw di wër moom ñàkk. béjjën bi ab tuur la. ab tuur. cey Abou CFA. cey caacoo bi mbambala. caacoo bi mbambala. cat mooy indi li nag. loolu jëlal ma mbooloo ma caacoo bi mbambala mbamb. cey caacoo bi. caacoo bi. tolloo gaañu mbooloo de. ah non luy loolu wala mu raw ay moromam. Zé daw na. wop ay. fi ma toog a ngi yëngu. doole ngi yëngu. xeeñ na fi. macha allah doomu ma kii. mbër la de. allahu akbar. bilaay mbër la. maa la ko wax Malika la dëkk. kon la de gaañi. jërëjëf Abou CFA ñu dem te dellu si roog. jaajëfati.